mu wax ni saa yite mooy jumaa ju mag na fi am Tuuba lati bi ka tuub naa tey tabax yaa ngi. Assalamualaikum warahmatullahi mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi xam ne baax seen télévision Ahlu Café TV ba léegi ñu ko ànd ak Soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café fii ci résidence Xaadim Bousso bi nga xam ne moo jàkkaarloo jumaa ji waaye ngi gis noonu Ahlu Café Touba pain si njiital jëwriñ Sëñ Baye Talla Gueye ginnaaw nga xam ne mburu lu ëpp séddale nga si nga xam ne moo di commission yi waaye den fàttali 7e jour la ci weeru koor gi édition de 24 waaye gis noonu jëwriñ Baye Talla ginnaaw nga xam ne séddale na mburu yi ba lu si des as néew mbokki taalibe bi ñu ngi koy jël si waaye leen fàttali rek waa café gi ñoom tamit ñu ngi nii jëwriñ Sëñ Daam Café nekk noonu moom tamit di séddale li nga xam ne moo di café pour mu dem ci li nga xam ne moo di commission yi leen wax na rek kër Sëñ Touba ku ne xam ne moom ay site la site rek bu ñu ko waxee mooy ay commission la waaw gis ngeen noonu mbokki taalibe yi ñu ngi ñëw ci café gi waaye di jël si li nga xamante ni moo di café gi ngir ñu yóbbu ko incha allah ci li nga xamante ni moo di sidi macha allah mi am solo lool gis ngeen noonu waaye den fàttali rek tey ji nag sunu jàmbaar ji moo aye mi soxna May Bousso jóge fee nga xamante ni moo di looyeen gis ngeen noonu ginnaaw xam ne indi na xéewal gi waaye di ko wan ci nga xamante ni moo di sang bu tedd mi soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café waaye yaaram sant na ko gërëm ko ci xéewal yi mucc ay bi nga xamante ni yàlla dogal na moom indi 7e jour bi gis ngeen noonu waaye nag waa Ahlu Café Touba yokkee ñoom tamit mi ngi nii toog si njiital soxna May Bousso moom tamit kon xam ne tey jii moo aaye waaye mi nga feggoog soxna Maam Jaara Mbacké ak ñenn si ay jëwriñ gis ngeen noonu ñu ngi doon toog di taaxal li nga xam ne di waxtu bi incha allah ngir ñu amal li nga xam ne moo di dog bi leen fàttali rek 7e jour la ci weeru koor gi waaw gis ngeen waa Ahlu yokk ya ñoom tamit ñu ngi toog waaw kon xam ne nag daaw ak ren dañoo ñëw fi nga xam ne mooy résidence Xaadim Rasul bi waaye dend ak ki nga xam ne moo di sang bi soxna Maam Issa gis ngeen noonu mbokki taalibe yi ñu ngi toog di taaxirlu li nga xam ne moo di waxtu bi incha allah ngir ñu amal li nga xamante ni moo di dog bi gis ngeen mbokki taalibe rek ku ne mi ngi toog téyel li nga xamante ni moom nga war a téye incha allah ngir ñu amal li nga xam moo di dog bi gis ngeen noonu mbokki taalibe yi rek ba léegi rek ñu ngi toog noonu di taaxirlu waaye den fàtte rek lal yi nag mooy lal bi nga xam ne moo nekk ci côté ku baax ki mi soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café fii nga xam ne moo di résidence Xaadim si palais bi gis noonu rek mbokki taalibe yi ñu ngi toog ñoom tamit di taaxirlu waxtu bi incha allah ngir ñu amal li nga xam te ni moo di li nga xam te ni moo di dog bi gis ngeen noonu sàppe yi nekk noonu xam te ni mbokki taalibe yi ñu ñëw ndànk-ndànk di toog di taaxirlu rek incha allah ngir ñu amal li nga xam te ni moo di li nga xam ne moo di dog bi macha allah mi lam solo lool waaye ñu ngi ñaanal suñu sang bu tedd bi mi soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café bintum Serigne Modou Faty Khary Serigne Modou Faty Khary Serigne Massamba yàlla suñu borom gën ko fi yàggal te mekki wax dëgg fa yàlla liggéey bi am na solo lool mbokki taalibe dañuy ñëw di xéwlu waaye nag di ñaan yu métti waaw ngir am mbégte lool ndax ku ne xam ne waxtu yu ndox dog bu jotee fu ne la nit ñi bawoo di ñëw fi nga xam te ne moo di kër Sëñ Tuubaa bi nga xam ne mooy jàkkaaroo jumaa ji waaye nag boo demee kër Sëñ Tuubaa bi nga xam ne moo ne gare Dakar di nga fekk Ahlu Café Touba ñoom ñaga fa lépp rek ay ndaw yi soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café Touba ñoo fa ne di joxe li nga xamante ni moo di xéewal yi waaye nag ñi ngi ñaanal képp nga xamante ni yàlla dogal na nga am yéene jëf fi ak ki nga xamante ni jëf nga fi ak ki nga xamante ni yaa ñuy siifu ñu leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex ñu mbokki taalibe gi ndax xam ne lépp dugg nañ toog ci couloir bi waaye gis ngeen commission bi ñoom ñooy wër di jox ñi nga xam ne ñoo toog ci couloir yi ay mburu macha allah mi am solo lool ñu ngi leen ñaanal rek suñu borom defal waaye di ngeen gis noonu jëruñ si Abdou Ahad Dieye ginnaaw bi nga xam ne lépp séddal na ko moom dem si li nga xam ne moo di commission yi macha allah mi jàmbaar loolu moom tamit ci waar bi kon xam ne ne jëruñ la waaye moom tamit day liggéeyal sëriñ bi ci waar bi gis ngeen ko noonu ginnaaw bi nga xam te ni lépp yóbbu na ko ci commission yi mi ngi noonu toog waaye nag fekkoog ñenn si ay li nga xam te ni jëruñ lañ ci waar bi ngeen gis noonu rek ñu ngi koy ñaanal baax suñu borom defal ko tawfeex waaye ñoom tamit ñu ngi nii ndeysaan kon xam ne nañ takk nañ ndox yi ba mucc ayib di xaar ndigal ngir yóbbu ko incha allah ci li nga xam ne moo di lal yi